nabil mustafa khairul anbiya waylin mustafa khairul anbiya sama wajiduni yaayam mariyatul qibtiya amul ludul 17 mois rangoñam di wàcc saaba yi ni ko xanaa tere woñu yow yonent bi jooy néew mu ni leen samay ranqooñ a ngi tuuru sama xol bii am na njaqare bi mu demee ba mu koy jébbal boroom ci biir boroomam ci biir bàmmeel ba mu koy dénk ni ko bu la malaaka yi laajee kan mooy sa boroom neel yàlla kayam kan mooy sa yonent waxal sama baay Seyduna Muhammad saxaaba yi dégg ko Omar ibnu Xataab jooy ba yëngutu yonent bi laajte kan mooy jooy noonu mu ni ko man la dey rasulillah yow yonent bi yaa ngi jàngal sa doom jeduni rasulullah denuñu moom giru gir ñaa ngay nalaw xayrul anbiya rumtu salaata wa salaam yonent bi waaw min malikil mulki salaam rumtu salaata wa salaam yonent bi ndeysaan min malikil mulki salaam cey alayka ya salam خذ بيدي يا سيدي